Asalaamaaleykum, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Gouvernement bi jël na ndogal may ñii di jakartamaan yi wala boog képp ku yore deux roues fii ci réewum Sénégal ñetti weer yoo xam ni da ngay régulariser wu maanaam da ngay nekk en règle ñu mën ci xam li di mel ni carte grise, assurance, permis ak plaque. léegi carte grise bi ak permis ak plaque mooy tax ñu mën a identifier moto bi ndax gis nañ ni moto yi bëri na ay étranger yoo xamante ni ñi ngi ci dugg daal di monopoliser lii di transport bi. gis nañ aussi sàcc bi nga xamante ni am na ci deux roues yi te buñ la sàccee doo am foo koy jooyee ndax amul lenn lu ñu mën a identifier. gis nañ aussi tamit sàcc yi nekk ci deux roues yi di romb nit ñi di këf seeni perruque ak seeni xaalis ak seeni sac te buñ la xasee romb xanaa yàlla may la taw féex moto ba daanu wala nit kar ko wala bu la xasee raw mënutoo koo jàpp ndax xamoo kan la xamoo fu mu nekk. gis nañ jaayante bi ci deux roues yi gis jaayante bu xaw a compliqué amul benn garantie amul lenn luy garantie moto bii nga jënd yaa ko moom wala daa am fu ñu ko jëlee. waaye tamit di ci gën doy waar mooy trafic stupéfiant bi muy lépp lu mu wàllum drogue wala sinébar ak faux billets yi nga xamante ni am na ci te ñi koy def duñu bëgg jaar ci yoon. yooyu yëpp tax na ba affaire bi xaw a compliqué aussi tamit Sénégal ñu aada woo woon ni lépp luy wàllum identification deux roues bokk ci woon yow da nga daan xëy jënd sa deux roues rek tàmbalee dawal. soo demee daal ba koy jaay ki nga koy jaay bu exigeant wee moo lay wax jot naa am CMC wala naa am carte grise nga soog cee mën a dugg après nga dem mbuxum ñu defal la benn CMC nga jox ko waa ji. léegi nag état dafa bëgg filtrer transport bi nu mu koy filtrer mooy bëgg na ay doomi réewam te lii di transport bi surtout jakarta yi te gis nañ ni jamono ji weesu suñu frontière bi ak suñu dëkkandoo yeneen dëkk yi yarax na yarax gu xam ni tey bépp gaar boo dem wala garage deux roues taxaw fa la fay ëpp ay étranger lay doon te ñoom ni ñuy defee transport bi ak ñun bokkut. ñoom lu ñu am mën nañ laa yóbbu ñun fu ñuy bàyyi ne 1000 francs ñoom mën nañ ko jëlee téeméer donc mënoo xëy arrêté leen mënoo xëy génne leen dëkk bi parce que dafa am ay convention yoo signé ak diggante dëkk yooyu waaye aussi tamit dafa am ay convention yoo signé ak international que ni képp ku dugg sa dëkk dina am jàmm ak liberté liggéey waaye ci kaw mu am ay kayit. comme que ñun nag amuñu ay kayit li ñu mën rek mooy filtrer leen moo tax état bi jël ci ay ndogal yu am solo. benn mooy wutum kayit bi dina tax ba képp ku dul sénégalais amoo carte d'identité sénégalais amoo carte séjour bu la fi ba bu ñuy joxe kayit duñ la ko jox te buñ la ko joxut 3 mois yi bu jàllee bu ñuy contrôler buñ la jàppee soit dina la teg ay daan tëj la fourrière sa moto wala ñu génne la dëkk bi maanaam rapatrier la te loolu moom mooy dimbali état pour mu mën a conserver ay doomam waaye aussi tamit mën a filtrer ñi nga xamante ni bokkul ak ñoom ci wàllum nationalité. beneen bi ci gën a am solo te gën cee neexati mooy mbirum utum kayit bi lu mu gàtt-gàtt buñ toppoon dans les règles dina ëpp 150 000 waaye nag état wàññi ko ba 28 000. nu muy demee wax nañ ko bu moto bi amee CMC da ngay jël CMC moto bi ak sa photocopie carte d'identité ak photocopie carte d'identité ki la jaay moto bi ak acte de vente bi ngeen légaliser ko ngeen yóbbu ko service des mines moom ngay joxe ñu jox la carte grise ak plaque nga joxe 28 000. 28 000 boobu boo ci amee sa plaque ak sa carte après nag nga dem uti permis nag ñay yor auto école ñooy joxe permis loolu tamit beneen mbir la. ginnaaw nag étranger yooyu bu ñu amee jafe-jafe ngir am ay kayit ñun sénégalais yi am na ci ñetti catégorie yoo xamante ni tamit dañ am jafe-jafe ngir am kayit yooyu moom moo tax coow li bari. am na ñoo xam ni dëkk ba leen jóge ñëw rek tàmbalee dawal deux roues yàlla dogal amuñu sax kayitu juddu bay am carte d'identité ñooñu benn catégorie sénégalais la. ñaareel ba am na ñoo xam ni daanaka ay jëfkatu yu bon lan maanaam ay sàcc lañ wala ay trafiquant lañ ñoom identification moto bi arrangé wu leen. ñetteel ba mooy ñi nga xam ni dañ leen a jaay moto te ki leen ko jaay xamuñu fu ñu nekk amuñu kayit yuñ ko mën a identifier moo tax
dina xaw a compliqué ci ñoom lool pour ñu mënoon a jote ci kayit bi te état aussi tamit génnegut ay ndogal ci groupe boobu nan lay doxaleek ñoom te xam nga moto bi mënoo ko identifier ci turu keneen sinon turu moom moo fay nekk léegi nag benn bunt bu état ubbi la ngir régulariser moto yi waaye teewut mu ngi ubbi ay waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo séq transport bi muy ay président association ak ñeneen tamit gis nañ jéego yu am solo yuñ ciy def gone yi nag nee nañ 3 mois dafa tuuti li leen di laaj dafa cher waaye nag ñoom saa su ne ñu ngi leen di kar ci tali bi di nangu seeni 1000 francs 2000 3000 ak 6000 état nag nee na yamalewu ko ci 3 mois 3 mois yi phase de test la ak démarrage bu ñu demee ba 3 mois yi jeex ñu gis ni kat ñu bari bindooguñu dinañ yokkat lim bi date bi ngir ñeneen ñi mën a bindu fañ doon bindoo xat na fañ doon utee li nga xamante ni moom mooy acte de vente muy benn bërëb nit ñi dañoo ñaan ni nañ ko yaatal ba tax ministre bi nee na dina waxtaan ak police yi waxtaan ak yeneen groupe yi nga xam ñoom ñoo seq liggéey bi ba nga xamante ni ku ci nekk fa nga dëkk bu dee Pikine wala Géejawaay wala Xombal wala Thiès la nga soxla yépp danga ko fa am te jarul ngay déplacé wu ci dem feneen kon donc li ci des nag mooy nit ñi jaayante ak seen bakkan jaayante ak seen poos parce que tamit respect weesuwut ngay daw di nëbbatoog di làqatu di jàdd góos te lépp sa sécurité la waaw takk casque sol gant yor sa carte grise yor sa permis yor sa assurance waa mais nag wax dëgg yàlla nag looy tiit looy ragal doo ngay daw sans pression kon jeunesse bi wax dëgg yàlla changement ñoo ko bëggoon mais nag changement du yomb de changement du yomb de bu yaakaar ni dañuy tëdd nelaw rek ñuy wàññi ceeb wàññi diwlin non dafa am benn jukk bu ñu habitué woon tàmm ko muy laisser aller def lu ma neex yaa ma neex tànqal nit ñi déranger nit ñi perturber fu la neex jaar brûler feu rouge jaar sens interdit mbëkkante fii lu la neex dawee vitesse bu la neex mais nag bu ñu wootee changement nag ñun ñooy njëkkee ci changement xam ni gouvernement bi du ñu teg dara ci Sénégal lu dul suñu intérêt la waaw nañu góorgóorlu nag fexe ba ñun suñu génération ñu bokk ci ñun ñuy toog naan ba Sénégal di soppeeku ñun dañ cee participer woon ci gunge état bi gis nañ nag ñu ciy buruxlu gis nañ benn reportage bu Sen TV def tey wax dëgg yàlla di déformer propos nit ñi na nit ñaa xale yaa ngi génn ña ngay taal waaye nag réew mi am na yoon de fii ku fi génn taal am na loi buy dal sa kaw ñu góorgóorlu maytu manipulation yi